Soko dunde mon ambis happiness soko dunde mon ambis happiness lu jingak ku dem lu ba ni jingak ku dem lenen mo ni jingak way yo pou wuti yo ki duñu ben yo yo nelaw di nelaw ay yam yow la doon xaar di ma waw man ne téma tudon dama fa faf nelaw di motax nga romb rek genn ndax lan moy lima la waxu liñu waxtane won ma ak yow mané xaaruma ñew tok ci buntu kër gi xeyna so genné dina la gis so duggé yi dina la gis mu bëggoon nga tontu ma ci lima la waxon rek yow kon taxal nga ci lolu batay ah waw kon yow yaang yaakaar ma yow mëna ñoo def ah Hara tu mau lalu mai dapat ya? Lelah lah. Ah, ya mau lihat kurus lah. Tanya mana ni? Tanya nak aku? Ya mau cial, anda kau lagi degi dik. I. Kamu sabop. Nama kau jangan cial. Lu mana kali biwan ni nama dia? I. Ah. Kita semua kamu ni semua wakil mom ni lah mai dapat. Konde dua kau wakil begin. Wah, kena mau jangan cial lah rek. Ndax mu bañ ko yeggé xaritam ye ndax suñ ko yeggé dé xamna ni sama rusukaay la ci kër gi liberté Yin lan la la wax mané deugul wax war wax ngén ba paré ma wara wax la waaw hein wayo cheikh ni noko mané arrière la dal ma ni yow lay waxal ci fait du na son ci sax du lay jang saay buñ leni gennu dañu son mère day dem kay toj mère légui pour la dañ kay tali suñu yon dañ ken jangul ñu dañu am luñu met dañu wara jangal wa deug luma boy cheikh ta papa intellectuel la cheikh sa yaay intellectuel la sarak yaay intellectuel ndax yeen ngi xalaat waaw ha dem toji mère eh man ngeen tej sen gemin la wax ma wara wax ha mère bi su ngeen demé toji ko ëlëk seen rak soxlo kay fuñ ko yame dañu suspect dañu sét eh ya fi sus taxuta falu ya fi sus taxuta falu dama bëgg nga dégg luma xeex sa eh sañ na la fekk lo japp ma bay lolo ko nga bayiko ndax sa bay daf may fekk luma japp mu bay lo mako ya nga dégg lima dama bëgg ngeen dalal sen xel xamni rew mi tollul fi rew mi dépassé na li ah xana mer kay amna benen façon buñ ko mëna wone waye du façon bi tak len seni foulard yu xong ngeen dox ci dekk bi mars wax li len metti ah waye dedet ken yakatu ken tojatu fi lo fi toj yak mom salal lu baye ca dem ak samam alal yow mi waxinop yene gi deg li ma len wax man nak jappel len ni baye motax may wax ak yeen mënon na len baye ngeen dem toj mairie ba waye duma ko def ndax samay dom ngeen ëlëk leneen mën na len ci fekk ba tax na nak suma sañol limay ñaan la su ngeen mako mëne may damay ñaan han bay leen yi amu sans waaw bay leen yi graawul acca dem ngeen dem ni boy kay leen yi nit boy li lan li bokku ci film
jël ko dugul ko ci poubelle ba waaw han su ngeen ko baye fi keneen rombu sanni fi limu yor kan la dëkk bi sé loolu la han na ngeen gor gorlu rek wax leen ma lu leen metti ma wax ko Maodo Malick Mbay yow nga def li nga def ba pare do fay ko fongon na am lepp lepp taw ko fay lepp ana fi fi waaw amu lepp te nga ma lebal musuma lepp amu ci yow man maangi fi yaangi fi baye musuma rek baa ah rek tan bu deugar ban nga yow yow mi xamna ni ni dem tiyenti ni dina la temere ñen fu 1000 francs la yaron djel ci djagar 300 eh tay ko foral man duma djaga bu ñuy fay 700 xamna ko xol ma ci ko bu ci souf xamna la ne yow mo duggal la ci bir dafa la lo xamte mo so ko def ci aduna nga may fay 700 mo romam nga deug mom tay yek na sama bop mom tay yek na sama mom fay lu mat wa da ngay japp ni bu suma yow xam nga lan la nak lopp tour fila lay tey ba wa keur gep yew dag may fay lu mat seuk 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 wala do bouger muy ma dindin coin bi munumako ma xat la ba mu mat may musuma ba wo ma suba moy yow do taxaw la taxaw fi yow ha na nga jang animation amo lima jang sax hmm li nga lima jang xamoko yow kuy dugg ci yow mom def erreur de wa ne muy ma nan wa tan may musuma xamna lima la wax seug bi munu ma baye ba suba sama xaar la bëgg ma tay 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 nga ko def defo ko suba wa legi do ñël ni suba nga nekk ci suma xëy jox na ñeen témèr sama ko jël na mat fi nga taxaw la bëgg mat seug bala nga bu dé mère munu ta mat nak ndax li la déssé ni na mat lo bëgg nañ ta dem nak man nañ ta dem mo ñew don yang may gañ dé li ngay taxaw man né dugg na ci luma xam ñom doudou boy yaay ñom doudou boy sen fédération sen jangé né non dëgg la monté jangé sax ané day ap waye yow do ci dem xam nga né yoy mo yow xana gonto mi jay mëna lay gonté dim tassou met dans le calso boy xawma ray da lay gonté ciénu ni na ma calso waw yow lo xam ci football ay nit jay dama mëna football lé mo yow topal fele xam nga ni football bi Elhadj Diouf nekatul dara la dé Elhadj Diouf waaw nga dëgg dé Elhadj Diouf mom ah koku ndambar la ci football ah koku ndanam la kay ma sacc dé la ci say nopp dom ma jox la ben anecdote ci Sénégal guin gui néw match d'entraînement Sénégal guin gui néw waaw non sama dé allez ci dama lolu dang ko féké boy féké woko Lyon la lay wax gaynde gu ñëk Sénégal guin gui néw match d'entraînement wa guin gui néw am coup franc Cheikh Sek ci kaaya mass bi fan la won fi guin gui neew la won Sénégal la fekki won guin gui neew fi ci guin gui neew rek koufra lañ tek Cheikh Sek defar barrage taxaw ci kaaya pour xamal ni la ñoñu yag nañu nek ñambar ci seen football billahi traversal la door koufra ba deuxième poteau Cheikh Sek naw bu mbeuk weñ ko tel bok ba toj wi yaay kon de xana deena deew Cheikh Sek deew mo maîtrise ko ak direct da tay ca bop ba billah japp na bal ba ñepp daw jibule mu sauver Sénégal eh ya wa wax eh wa yow li yere kel samb kel fo jige fan hein fo jige sang ko ñaa
wut Sankuru Ndiak dama don dugalal son wa ma so ma don dugal wa lum la don dox du son sénégalais sénégalais ma wa du son sori du bonum gi di melni tiak wa ji jey baye lolou ngay wax ki gune la xamul yoy man na xamul lol ba du lu graw dugalal ci ak gennal len ci non la ndax ndax ya fekk tiaga ya ca mbedd ma ñew ébergé len ci kër gi fereel ko sa yaay mu deglu li ndak di son ci kër gi ndax mom xamul lu ndak di son ci kër gi oh dugul ci lo nekkone momu ba dugul xama dem mu dugala taxal fi ci lu ngeen nekkone ba baso bi dugul bluetooth bi la ki kam nga ruslo ma ci sa kanamu yaay ni ak lima xanjul ndiak fi yumi da ngay rus yow han non xamna bluetooth bi la activer wu eh daw ci bir da nga yam ci sen nek yam len ci sen nek am ngeen nek bay neegu jambour yi ngeen di dugganu ba lañu len ci ji ñu sacc way ndiak sama gayen la mom lay fréquenter ci galle bi ndiay amna yo xamantene da waro ko wax do ni ma ko jude dede def ma lu slo way ni ma xandu fi promotion yep ci ndiak han way ndiak nak dama bëgg sen xel dal ci mom sama xel du mësa dal ci mom ndax xaritu goor ak jigen amul fenn way ndiak du tudum ndiak bu dungo du ñew ci kër gi wala wara def ndiay mo romam def defuko han fay ma 8 mois te defuko fi 1 mois mom xalis da la jikal ñom lañu nekké mo te nek ba yow da nga ko xam sénégalais ma bi kay mom mo activé wul bout baax na da ba jeul dal del am xalat bu rafet yow dal xam ki wal ci lima la wax yew yam len ci sen keur yam len ci sen nek am ngeen nek amay bañ ngeen dugganu ci negu jambour ñu len fi ji lolu lay bañ ku ne na yam ci negu ñu toge fu ñu wara tok dal kenn du len jim dara te kenn du len yap mu leer mom leer da ngay wax dikay mom moy kuy nand na bu so mandé fen bu jëgëre yola sola sé bëtami lawéti té li mag ni do nga xam da kessé la xam yeen kan mo xam lu mag ni xam yeen da ñaanuma yalla nuñ koy nu ngeen koy xamé ma xamé ko non té yeen man dama leena nawul ñu ñola nawlowul dedet man mi ma leen nawul ndax yeen ba woleen boîte ba woleen bar ba woleen hôtel ba woleen resto ba woleen dara yow yaama yow ku la xol sa testan yu yag yi xamni yow ciaga bu yag nga sa testan yu jeex yow ku la xol sa bobu ron lay melni pompali mous xamni yow magatum ciaga nga rom de nga lumay jegal ndax man lumay def neubumako na ñeuk tay na muju tay nak ma romb ngeen may sanni ben tara fala yam na ma seen morom bu len ma yeengal waye ki duma dug waxam mom ki xola bako limu ko bëgg wax bik du ko bint xalima du ko maat xale bu tuti meuna sim meuna ma xata gemañam du tax ko ko xola tosonam yi xamna yag na dox ki duma wax ak mom ki dafa yabate ki xam nga xam yo la bëgg nak mama fu muy dugg ra ya de kon xam nga ndiak poste dara nga tax xam la la bëgg nga daral ma ndiak xola dar ko ni dar ta ñaan non ngay wax ma bu ko bayyi dara bu la dara nakari ndiak duma koy jël top ko trace trace lo am orantel la koy jël dara ken dara du feñ de goma de lol bam ko defale sama xol day sedd guuy mom dara yow da ngay wax may exécuter wa kay nono la ci dum don xana da ngay dem weekend yow ki day voyage voyage wu ma de daba yama liggey bi milé bi ma nek no du sama milé te man dom ku yiw la da ci famu british la bok kon sama yaay du fo bam set ma ñew ni damay oud zevel dedet te liggey bi may liggey xeyna xel xala rek mo ci dugalu waye de bama xolé ba xola man da dama bëgg dem suñu ko rek yow da ngay kaf wala kaf man ma kaf wala ya ma kaf waaw tayaw na waxal sa bop nak yow dem seen ke tok nga wax yow wax nga deug yow buñ fi dé ñew ben seen nga fi nak ben tchet yoro won dara yow ni nga mel ñu ñol ko melal deug deug bu la nexé nak tay nga né da ngay dem lén da la lay xamal du yaangi dem waaw do yegg parce que milieu bi kenn du ci duggé non ci génné non deug deug dama lay bolé ay woy ñu kot la deug la daba yow xey lu xalé mo la japp waye watal na la ci yalla bi may dugg ci milieu bi lepp luma ci fekkon lepp luma ci am ci xaar su ciaga tegal na la ko sa bir neek bobu lima recc moy lima yeexa xam ndax liggey be ñuy liggey risque la ndax febar bu neek nga ci te meun nañ la ci koj dor la bu woba yaay perte suma sañon nak ngeen delu ci seen xel bu baax te baye liggey bi ngeen di liggey comme nak yeen munuma wax yeen lo len deg man nak ma ñu def
Demal yalla na len yalla so xolal demal mi bawol ba ma tax ko fi dang koy lijeenti suñu tok ki nam na dara yeen ki xamna bopam ki bu fi ñew ak nim mel kum jegg sa ndox doko na dama taxaw tay ji nan day def ñong gi do lo de waye nak dara lu taw taxam lu nek dafa yagul mais dang koy lijeenti suñu paré ñong ko defay non waye lu xitay ci ni wa des fois nga sangé lu nak yaama xam nga wati bom sax du nga genn ko bu bu ba ah ñu ko bagé lu rek neexu ba neexu da waye wat bela jaar wa gra ba ma def ni rek ko li fene e de yeen da ngeen ci me pardon ya mëno dik fa la wax la ba mu jox la de ngeen xaw ni luñu bëggoon nga ñew rek bokku ci ñun xam nga fu tollu sa tay bi da nga mëna ñew bokku ci ñun ndax barki dem dang ko fi ñew di sété yaama mi gis la rek daal yow jar nga ko ay millions millions ta xam nga sano bi nga yor mën la faja sa len bëggol nga ñew ci ñun parce que dañ ñam xaas bi xal degen de daba mi lim la wax bisuma di lu baax yeen na la jamm ak sanam rek nak pour nga ñew fi ñu def bam baax ndax ma sha Allah da nga doon tay fi te xam na ni bo ñewon bañ and dem sali ah dañ fa am loola ak lool ñu bëggol rek nga ñew ñu and bëgge def bam baax tane ngeen yeen ay tiaga ngeen yeen ay tiaga ngeen man nak duma tiaga te mëno len ma def tiaga yeen da ngeen ni yak deru jigen ni man sen liggey bi ngeen nek ñuluguma bëgguma ko yow nak daba yow lay waxal yow ba nga nekké ci tiaga geeg legi ñaata at la yeen tax ngeen kuy jigen sax bëggatu ta doon jigen ndax ni ngeen mel ba nga nekké ci tiaga ak legi yag na so waccalé 100,000 boy xey da ngay ab pass te goma de yow nak yaama yow lay bëgga waxal yow xalé bu ndaw nga dama bëgg nak buma topal ku bon ki ki ku ñew fekk ko fi kuy demit bay ko fi na ñëkk tay na mujju tay ma rombu leen ngeen may wo di am leen lu ngeen di wax ci man mën na ko nak lijeenti sama bop waye man dama am kilifa absa absa kay wala la fala tiaga yi ma rombu leen neena ye dañ mo bëgg def tiaga waye ki mo leen defé yeen nak yeen xam ngeen fuy metti yeen xamulen fuy metti de gis ngeen ki ndayam da liggey motax mu bolé mak mom may rakku ci salon bi muy liggey yeen ki nawulen de parce que yeen tiaga yu ñak classe ngeen tiaga 200 tiaga 300 fan la am gis nga ki dama ko yaa mu jotti man juroom ñaari jukko ba muy dugg sama salon bi yaayam dañ ko won jangal gis nga ki bati mala de dafa sof sap ci mak fer daanel ko naw yombul yow nak mom demal ci bir yeen jappolel ko ni rek kuy dem baye lepp kuy dik fek lepp waye pa ndjay mom bu dikke man dina ma changer fenen salon ndax munu ma xey ba liggey 1000 francs war ngeena changer ma ngeen soppeku de tiaga amu sens may ñu yeena duppo ne tamañu tegeelen ñaari bo dimbali len ñu bu bu leena tek yeena xam ñu dinañ def bam baax munu leen ñu dara munu dajje naan ma changer wa koy merci yiri tilim ci biir kër gi nañ koy foté jamu du sax mama ban nga ñew mama leen ma retourné duma fa yagg non mais bu yagg parce que tay ni il faut ñu jël suñu temps dool nga gis comme d'habitude rek wala amul gañ ñoo ñoo fa yo xam nga lo bëgg yaam doon yagg wa légui de toute façon man na la wo fi ci kanam tout ci kanam xol fo toll ok hein légui légui bye bye Aha! Woni xati boy rasamane li lay nekké ci bir kër. Yow di duggal xalé jigéen ni waxu ñu la nga nan da ngay iri doomu ndjay. Boy bi nak may wax mu nan ko 10h 11h nga ñew dinañu xamni ma leen gëna am jot fuuf fi la nan tegg ni dégé di leen xaar bañu iri ko ba mu dugg ma yëndu xam lepp ñi nañu xamni tay mag ñom la ma leen gëna am jot fuf
boy bi japp nako tek nako loxey te boy bi giri la ni tay ko dekk est ce que yendo wol bi ma doon wax moy beug leex yow ya war sutural sa bop yow yow ndik liñ lay mimal ci keuk gi yep ha leer na tay lo yeen yow ya wara wax dank sutural sa bop day so xamone limay yeen lo yeen da nga yeen Dédé, maman, n'ya, gêne-les, sortez, là, aïe, ouais, samba, n'ya, mani, gêne-la, gêne-la, ouais, gêne-la. Je suis là. Yow anek ak yow ak yow li ngeen fi am tay tabiti kon cheikhou dang ko ci bolé mom mi man ma feñalaté baye yow la yob nga and ak ñom taxaj deeng li ma len wax la wax taxaj di nañ jël liñ fi am han rasama ñi nak yow ña ndak li mala ko seep ci musique anja tu as lancé un message très important yow do fi joy mu mala massa da wax nga ni ma dede do joy sénégalais ma boy jang da nga wéré way boy jang mu no ko def diplomatie baye anjay bu ne ma baye nyaay la yow lan la ci mu leer ma te li lu gisabul la ah dama ko bëgg doul ma la ko gëna bëgg man mi bayam nijaay lañu gën ni lañu gën gën li leen jël li nga mom ya jël li nga mom dama nga jël li nga mom papa ci du gën yow papa ndiam mu nta gën way yow ndak mi lan moy nday du gën ak yow yaay kan ba do gën nañ def nak rek nañ def nak wax ma lu tax ki du gën la wax yaay nañ def nak ndak lu mu def ci sa kër gi yeb du gën papa ndak li mu def lol la gi lolo waral ma war ko genn lan la de way wangi beug am daniel de loy gagn nak baye loxo bi baye da do wax lan do wax tay way tagay ci bir keur yi xam buma la buma la ko rek amu to nopi ya dama amu te Naila. Dak yow tay la lay fay. Ba di dak yow. Soko dunde mën nga am peace happiness soko dunde mën nga am peace happiness lu ci ñak ñu ni ñak ku dem lenen mo ñu ni ñak waye yoyep wuti yoyu gi duñu ben Waye yo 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 yo